billahi min asheytaan irrajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. mbokk yi ginnaaw bañ sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di fas yéene àndaat ak yéen ci beneen vidéo fii ci seen chaîne Baraka SC. comme ni ngeen ko xamee alxamis bu jot incha allah ñi ànd ak yéen ci cours informatique bureautique yi. tey jii ñu nekk ci suñu 9e cours ci wàllu bureautique ñu nekkoon ci fichier Microsoft Office. kon mbokk mi bu fekkee ne yaa ngi doog a dab ci suñu chaîne ñu ngi lay naan nga abonné di like vidéo bi ak di ko commenter di ko partager dina tax chaîne bi gën a màgg bu ko defee njëriñ ñi mën a yegg ci ñëpp incha allah. mu mel ni ci suñu cours bi jàll indiloon nañ leen insertion yi nga mën a am ci li nga xamante ni moom mooy symbole yi. ndax symbole yi da nga fa fekk mboolem xeetu caractère boo soxla rek da nga ko mën a am, moo xam bu français bi la wala bu arabe bi wala bu wolof bi, lépp da nga ko fa fekk. loolu nag dafay laaj nit ki concentré wu bu baax a baax, rawatina bu fekkente ni mu ngeek machine mu fas yéene def lépp loo xamante ni def nañ ko rek bu ko defee mu fas yéene cee roy. mooy tax ci mujjantal gi mu mën a lijjanti boppam ci li nga xamante ni moom mooy Microsoft Office. lii ngeen gis nii seen kanam nag mooy lii ngeen gis nii dafay bëri ñoo xamante ni dañu ci interpellé di ñu ko laaj. mooy léeg-léeg nga gis bu dee ci arab koy bind ba ci àgg bëgg a bind sallallahu alayhi wa sallam pour mu mel nii, mu ne loolu mënuma koo am ci caractères yi, nu may fexe ba am ko. ñooñu nag ci suñ vidéo ñooñu lay gàgganti ba pare ñu doog a continuer. ak ñi nga xamante ni bëgg nañoo bind jalaalu. xëy na tey damay indi ñett yi rek, bu ëllëgee bu fekkee ne am na ñeneen ñu soxlawaat yeneen ñu indi ko incha allah, parce que yii daa mel ni moo ci gën a fës. bu ko defee bu fekkente ni yii la benn bu nekk lii tax nga am ko mooy code bi ma bind rek noonu ngay bind pour am ko. mooy da ngay bu fekkee ne dangaa bëgg bind bismillahi rahmaani rahim da ngay bind baatub F ak baatub D, bindaat F bindaat D, dooga boole ci maam bouton bi ñu bind alt nag boo ko bësee machine yi clavier dañoo bokkut. gis nga bu ma ko bësee fi ñu toll nii boo xoolee ci écran bi nii da ngay gis ne génne na ko. mooy saa boo bësee mu def la nii mooy xamal ne bës nga alt bi, da ngay bës alt bi téye. alt bi boo ko téyee soit sa machine bu fekkente ni X bi moo koy indi, X bi ngay bës. bu dee tamit C bi moo koy indi, C bi ngay bës. bu dee man sama machine bi ma yor nii C bi moom moo koy indi. lii da ngay gis bës naa alt ba bësee C bismillahi rahmaani rahim damay indil. kon ku bëgg a bind bismillahi rahmaani rahim ci anam gu gaaw da ngay bës F bës D bësaat F bës D daal di bës alt T daal di bës C wala bokk nga bës X, parce que machine yi bokkut. bu fekkee ne da ngaa bëgg a def sallallahu alayhi wa sallam moom da ngay def F daal di def D defaat F def A def alt def C wala bokk nga def X. bu dee da ngaa bëgg a bind tamit jalla jalaaluhu tamit boo ko bëggee bind noonu rek lay demee. da ngay bind F bind D daal F bind B boo noppee def alt def C mu indi la jàlla jalaaluhu. kon lii mooy ñi nga xamante ni doon nañ laaj ma bëggoon a bind sallallahu alayhi wa sallam ni may def, ak mu bindoon bëggoon bind bismillahi rahmaani rahim wala jàlla jalaaluhu. parce que day bëri ci mbindum arab bi ñoo xamante ni nii rek lañ koy bindee muy mbindum rafet tamit. kon bu ñu noppee ci loolu tey jii dañuy fas yéene wane benn fonctionnalité boo xamante ni waa Microsoft ñoom ñoo ko dugal ci biir kii bi, te léeg-léeg nit ki mën na koo soxla ci biir activité buy bind, rawatina ki nga xamante ni day jàngale. activité boobu wala boog fonction boobu ñu ngi ko fekk ci insertion la ñuy fekk jëmmi kii boobu. mën naa am yow dangaa bëgg a defar logo wala yu mel noonu nga soxla icône yi fii nga koy fekk. bu dee ci Microsoft 2010 wala boog Office 2010, bu dee ci Office 2010 ragal naa ni ñu bëri duñ ko gis, waaye ñi am 13 16 ba 19 ba 21
comme man bi ma yor ni 21 la ñooñu dañ mën a gis fonctionnalité bi léegi icônes yi boo bësee fii moom dalay rechercher fii ay icônes yoo xamante ni icônes yu takku lay doon bu defee indil la ko nga tànn ci bu la neex dugal ko ci sa biir fichier Microsoft Office ngir mën cee liggéey. jëmmi icônes yooyu nag dafay wute mën na laa indil icône ay image ay caractères ak yu mel noonu yëpp mën na la koo indil. ñu demaat ci mu ngi ñëw comme lii la lay indil xam nga léegi mën ngaa bind ba ci yàgg soxla pomme pour mu ñëw ci sa mbind lii yaakaar naa dina arranger képp koo xamante ni da ngay jàngale ak yu mel noonu di soxla léeg-léeg boo defee dara bëgg ay misaal ak yu mel noonu ay gis ne fii ay outils yu bëree bëri ñu ngi fi yoo xamante ni bu ma ci cliquer bu ma ko insérer dafay ñëw fekk si ma ci Microsoft Office bi muy ay kii yu am solo yoo xamante ni waa Microsoft Office ñoom ñoo ko màggalal ba mu mën a ba nit ki mën ko jëfandikoo ci anam gi kon képp koo xamante ni gisoo ko it day fee am Microsoft Office yi tàmbalee yaakaar naa bu 10 bi sax dana ko am mais fonctionnalité yi du toll ni xëy na jombut bu fekkente ni bëri na ñu ko soxla te yore Microsoft 2010 danaa leen fexe wax leen fonctionnalité bi buñ ko bëggee am ni ñu def kon yii yëpp dangay gis ne saa boo bëggee jàngale benn ci yi mën nga koo insérer mu daal di ñëw par exemple man maa ngi jàngale ba war a indi ab lettre maam di wane ne lii lettre la damay cliquer ci kawam ba mu def nii ma insérer ko mu ñëw ni may insérer benn noonu laa mën a insérer yu bëree bëri pour ñu ñëw léegi nag bu xasee ba ñëw moom da ngay jëflante ak moom comme ni ngay jëflante image parce que saa boo cliquer benn kii mbir mu ñëw ci biir fichier bi mu indil la lii ci wet gi xamal ne loolu dalaa wax ne la ni ngay jëflante image noonu ngay jëflante ak outil bi nga xamante ni moom nga dugal ci biir gis nga image yaa ngi fi bu ko defee yow da ngay cliquer ci bi wane ne kii bi dama bëgg mu nekk ci comme texte rek bii foo ko yaatalee day ñëw bu ma bëggoon a changer couleur bi tamit mën naa ko changer ma bëggoon a changer alentour bi tamit mën naa koo changer selon ni ma neexee rek laa koy defee xam ngeen di am yu mel nii ci sa biir Microsoft Office te doo ko insérer ji ci biti di ko indi loolu tamit lu am solo la ci ñi nga xamante ne dañuy jàngale kon ko boo ko bëggee am da ngay dem ci insertion ñëw ci icône yi benn formule bi rek laa leen woon waaye am na yeneen formule comme ni ma amee caractères yi mën naa koo amaat parce que day rangeloo yi tamit ay xeetu kii la yoo xamante ni moom boo soxla woon image nit ak yu mel noonu bi tamit ci icônes yi la bokk icônes yi mel nii tamit léeg-léeg ngay kii ba ci ak soxla yu mel nii wala boog yu mel nii nit ki da koy soxla ay téere ak yu mel noonu buy jàngalee kon yi ay fonctionnalités yoo xamante ni masalam par exemple machine bi laa soxla ak téléphone portable dama koy insérer mu daal may fekk si ci sama biir Microsoft Office comme nii wax dëgg yàlla ay kii yu am maanaa la ci loo xamante ni ku ci bàyyi xel gis nga comme genre image la ma kii léegi pour ma mën koo yëngal waaw ma def ko nii parce que loolu jàngoon nañ ko ci kii yu njëkk yi bu ñu insérer image nu ñuy def ba liggéey ci jàngoon nañ ko ci vidéo yu njëkk yi ba lu ñu perturber xam nga kon léegi boo kii mën ngaa indi sa machine bu defee bind ci wet gi machine comme léegi mën nga koo jëfandikoo pour jàngale par exemple man maa ngi jàngalee làkk wolof mën naa jël icônes yi nekk foofu benn bu nekk ma wax ni mu tudd ci olof loolu mu nekk benn fichier bu gudd boo xamante ni du ma ci sonn damay insérer kii mu ñëw rek ma bind li may bind ci wet gi kon loolu lu mat a bàyyi xel la parce que bu fekkoonte ni bismillaahi rahmaani rahiim moo tudd nii damay sewal kii ba mu toll ak moom ma ñëw taxawal ko fii damay def clic gauche téye ko pousse ko ba mu ñëw fii wala boog ma jëfandikoo ci clavier bi yi jëm kaw ak yi jëm suuf yu mel noonu ma xëcc ko mu ñëw comme nii mën naa nekk bu dee lii dafay tekki bataaxal mën naa ko xëcc ba mu nii indi ko ba mu tolloo li ma soxla ma bàyyi ko foofu yëngal ko ba mu mel ni ma ko bëggee kon lii ay mbir la yoo xamante ni lu mënta ñàkk la ci li nga xamante ni moom mooy jamono ji léegi pour ñu xam ko kon bii di ñëw incha allah dañuy fas yéene ànd ak yéen ci organisation tableau yi
xam nga tableau dafa xaw a jafe toog organiser lu ñuy organiser tableau ci biir Microsoft ci anam gu anam gu xaw a kii tuuti gu xaw a développé tuuti incha allah donte am na benn kii buñ ci jàll waaye bii niveau bi dafay gën a koy. kon mbokk mi bu fekkee ne gis nga ne vidéo bi amal na la njëriñ ñu ngi lay ñaan nga abonné bu ko defee nga fekk suñu lien Telegram mu ngi ci suuf bépp laaj tamit boo am mbokk yi ñu ngi laaj waaye incha allah dañuy fas yéene buñ noppee ci Microsoft yi ñu dugal ay astuces yoo xamante ne ay vidéo yoo xamante ni tey jii day gën a jégal nit ki li nga xamante ni moom mooy wàllum informatique ci bagaasam yi wuute incha allah benn bu nekk ñu jëm cee def ay vidéo ak yu mel noonu di sant mbokk yi nga xamante ne tamit day saa su nekk ñu ngi ñuy soññee ci seeni commentaire ak yu mel noonu kon mbokk mi bu fekkente ne abonné goo ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga abonné bës cloche notification bu fekkente ne abonné nga ba pare te bësoo cloche notification bi nga bës ko bu ko dee partager lien vidéo bi bu ko defee mu mën a yegsi ci ñëpp incha allah kon di wax ne wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf